Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ñi doon taal dëkk bi keroog l'observateur nee nañu sawara waa ngi bëgg a tàkk ci seen kaw te bu sottee du jur jàmm ci ñoom moom l'observateur mi ngi ñuy waxi ne yëf yi mi ngi bëgg a mujj ci taalalante ndax siège bu parti Pastef bi ci VDN bi am nañu ko taal kër Aïda Mbodj it am nañu ko taal am na it juróomi nit yu demoon ca Sicap Baobab doon bëgg a songi kër Barthélémy Dias waaye L'Obs nee nañu wax na leen xàtt ndax jàpp nañu leen benn waay bu ñu naan Biram Diagne dip agent buy liggéey ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur ak benn responsable parti Pastef ak ñetti jeunes yu cosaanu ca Ziguinchor ñoom lañu ci jàpp muy Ibrahima Sagna toll ci fukket ak juróom-ñeent Babacar Dramé fukket ak juróom-benn ak ku tudd Ababacar Diallo toll ci fanweeri at ak juróom-ñett jàppkatu jaan jaana koy mujje Vox Populi nee nañu cocktail molotov yi ñuy wax ci réew mi ñoo ngi dal ci ko opposant yi quartier général bu parti Pastef kër Aïda Mbodj ak kër Waly Diouf Bodian am nañu leen songu taal leen ak i cocktail molotov libération nañu ginnaaw isolé gi ñu isolé Ousmane Sonko tëj ko këram munta dem munta dikk ak manifestation yi fi amoon ñi ñuy teg loxo ci réew mi seenub lim ma ngay gën di bari ne kii di Midou Camara mi ñu invité woon ca télévision Walfadjri ba mu paree ci émission ba ci la ko waa sûreté urbaine jël yóbbu Mamadou Faye ñu gën koo xam ci doomu Pikine police bu ginnaaw ray jàpp na ko Seyni Sène ma nga ñu tëye ci gendarmerie bu Foire Ibrahima Gueye mi coordonnateur départemental bu parti Pastef ca Vélingara Mamadou Lamine Sylla di garde corps Ousmane Sonko ak El Hadji Malick Gueye di sëfooru Ousmane Sonko ñoom ñëpp keroog ba ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko indi Ndakaaru ca lañ leen jàppale libération mi ngi ñuy xamal ne bu ñu moytul danañu yokk seenub garde à vue vice coordonnateur bu M24 di Alioune Sané yéen kaay bi nee nañu tey jii ci lañ ko war a defeere Ndeye Fatou Fall ñu gën koo xam ci Fall Fleur ca Dakar Naaf ga muy liggéey journal bi nee nañu fa la ko waa division investigation criminelle fekk jël yóbbu tuumay appel à l'insurrection la ñu koy toppee Biram Diagne di benn waay bu ne agent municipal la buy liggéey ca maire bu Mermoz Sacré-Cœur waa sûreté urbaine wàcc nañu démb këram ca Wakaam jël ko yóbbu ndax nee nañu Samba bu yi demoon démb bëggoon a songi kër Barthélémy Dias moom waa ji moo leen yónni woon sursoi nañu sûreté urbaine fees dell la def jamono ji jàpp gi ñuy jàppe ñu doon manifester ak ñi doon caxat-caxate dëkk bi mi ngi mel ne tulleeg màlle ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñuy teg loxo di leen tuumaal ne ñoo doon caxat-caxate ak saax-saaxee travaux yu beex tey yéenekaay bi nee nañu am na ci ñoom ñeent ñoo xam ne nee nañu seen loxo génnul ci li taal kër ministre Matar Ba am na it benn waay bu ñu naan Saliou Sarr dip agent UCG buy liggéey ca mairie bu Sicap Liberté sursoi nee nañu moom bi ñu koy jàpp ñoo ngi ko jàppee ca Sacré-Cœur fital di pistolet automatique ak i balam la ñu fekk ci moom lise ko fàttali ñu ne ñeenti nit yi demoon doon songi kër Barthélémy Dias garde corps yu Barthélémy Dias yi ñoo leen jàpp wulli leen ba ñu ne waalee ñoom ñooñee ak ki ñu ne moo leen fa yebaloon lise ko nee nañu ñoo nga ci loxoy police téléphone portable yu Ousmane Sonko yi ca loxoy yoon Le Quotidien nee nañu enquêteurs yi décodé nañu ko ba am yuñ ca tàmbalee gis ca yi ñu ca gis bokk na ci ne ñu fare ca Macky ba ca Casamance am na ñenn ci ñoom ñuy jàpp ci projet Ousmane Sonko bi gis nañu ne moom Ousmane Sonko mi ngi déggante ak ñu jege lool président Macky Sall bu weesoo loolee ca téléphone yi Ousmane Sonko yi ca loxo yoon gis nañu ci ay preuve yuy dëggal ne am na ay journalistes yu nekk ci réew mi yoo xam ne daanaka Ousmane Sonko moo leen yoral seen kër ndax ay Wave ak i Orange Money yu mu leen daan envoyé Le Quotidien nañu bari na ci réew mi ñoo xam ne ba ñu yégee ne téléphone portable yi Ousmane Sonko yi ma nga ca loxo yoon seenu fi toogatul toog waxtaan mu di dialogue bi njiitu réew mi woote ci réew mi tey lay tàmbali Soleil national nañu président national moo koy lancé tey jii ci ngoon gi ca palais de la République ci diiru fukki fan ak juróom ñu fas yéene waxtaan samp ay commission bu ca nekk ñu dénk leen ni ponk yoo xam ne ak déggoogu sax la ñu ciy séntu Sud Quotidien nañu jàmmi réew mi ak daluk réew mi ci dialogue bi ci la ñuy xamee fan la tollu président Macky Sall la si ne kay dañu wax ne ñi war a daje ji ca dialogue bi ñaari défi yu mag ma nga leen fay xaar ñaari cas yu ñu war a régler mu di kaabu Karim Wade ak kaabu Khalifa Ababacar Sall li ñu gis ci dialogue bi Le Témoin nee nañu moo di mennam réew ñaari dialogue ndax ci jamono ji Macky Sall woote ab dialogue ca palais ba waa F24 ñoom it woote nañu seenub dialogue ca Parcelles Assainies Walf Quotidien di ko dëggal di ñu wax ne pouvoir bi akub dialogam ci bii boor waa F24 ak seen dialogue ca bee boor ku ci nekk ak dialogam